barakallah jërëjëf mbokk yi ñuy bàyyi xel ci internet bi fu ci mel ni BFM international ci Facebook bi mu ngi ñu faa bàyyi xel bu baax a baax incha allah bi waaye itam yéen ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel ci YouTube bi Baol Média 24 mën ngeen dañuy bàyyi xel ci Baol Média 24 incha allah bi waaye itam mën ngeen dañu bàyyi xel ci Khelcom matin incha allah bi Facebook wala YouTube bi ñoo ngi leen di ziaral baax di leen joxe seen wàccuwaay di wax ne mbokk yi rek incha allah bi ku bëgg am looy sàkko leerlu da ngay jaar foofu ku bëgg am looy sàkko leer incha allah bi ci sa wàllum tabi'a la wala biddi bi wala sarax yi nga xam ne ni mu gën ci yow mbokk yi xam naa ma ngeen jaar foofu balaa waxtu bi mat incha allah ndax ñu ngi ci juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-benn kon incha allah bi ma ngeen jaar foofu ci 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku jàng suuratul Xadr ci yàlla sa borom subhanahu wa taala da koy defal loo xam ne ni day mel ni ku tuur deretam ci yoonu islam. xam nga tuur sa deret ci yoonu islam dafa am solo lool ndax ku ko wax ko ne sa xel dem ci ñi nga xam ne ñooy sahaaba yi ba nga xam ne nii bu diine agsi fii ñoom am nañ ci wàll bu baax a baax képp koo xam ne nii itam jaamoo ci yàlla ñoom danañ ci am santaas doonte bañ koy def nekkuñu luñ sartalante ak suñu borom subhanahu wa taala waaye nag lu baax moo mel noonu ku xot ci yoonu baax loo ci def boo liggéey keneen ku ci def lu mel ni li nga def dana ci am kem ni nga am kon mbokk yi moo tax suuratu Xadr nañ leen ko jàng ngir dabaatal ba moom te daa rakk dabaatal allasi da nga xam ne faxtoo faxtal na ko mel ne laxaa ci ak nen waxa si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul de moo xam moom ma nga wax ne képp ko xam ne ni dafa am lu la rawoon nga bëgg koo dabaatal waaye ne yaa ngi koy dabaatal ci dundal waxtu yi ci tuub sellal jëm ci sa borom subhanahu wa taala nee na képp koy def incha allah rabbi da nga am ak texe da nga am ak texe kon mbokk yi nañuy dabaatal incha allah rabbi ndax am na si yoo xam ne nii jàll na mënutoo ko am waaye nag dabaatal xool yoonu gars yi baax yi fi jaaroon nga jaar fa ngir jéem a am la nga am mbokk yi bu mu jokkoo gi mooy 88 628 19 05 88 628 19 05 incha allah ku jaar foofu des na la mën a xoolal ñu def ni mbokk mi génn léegi ni mu def mu ni kon suuratu Xadr mu ngi noonu ba léegi Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam nee na ku jàng suuratu Xadr fukki yoon yàlla dana ko faral junni bakkaar ci ay bakkaaram allahu akbar mbokki junni bakkaar xam nga ni mu toll ku jàng suuratu Xadr sa borom subhanahu wa taala dana ko faral junni bakkaar ci ay bakkaaram mbokki na leen jàng suuratu Xadr yi ñuy seetaan déglu lañu baax ngir yàlla yéene naa leen sa borom subhanahu wa taala jéggal leen di ku ko ca mënut jëkkas ne kër bu baax a baax nga déglu ni mu koy waxee nga toppaat ko ku ko ca mënut rikk waay déglu ma ni mu koy waxee nga toppaat ko ndax yéene naa leen sa borom subhanahu wa taala jéggal leen seen bàkkaar waaye man mii jéggal laa leen samay bàkkaar naka la ñu def bismillahi rahmani rahimi inna ansalnahu fii laylatul xadari wa ma adraka ma laylatul xadari laylatul xadari xayrun min alfi zahrin tanazzalu malaikatu wuruuhu fiiha bi isni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajri alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi lii de am na solo yaakaar naa yéen ñuy seetaan moom yéen a ngi koy bamtu bu baax a baax kon nañ leen koy jàng ndax sa borom subhanahu wa taala dañuy jéggal suñu bàkkaar waaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne nee na ku jàng suuratu Xadr fukki yoon yàlla dana ko faral junni bàkkaar ci ay bàkkaaram émission bi bu jeexee man ngeen di ko arrière di ko digluwaat nii comme image la moom incha allah rabbi may ngeen di ko arrière di ko dégluwaat rek ba mokkal ko wala di ko déglu di ko bind incha allah rabbi di ko jàng waaw wala sax nga di wecce ko ay téere di ko jàng rawatina koor gi nga xam ne ni dañoo bëgg ngay fekk sa làmmiñ ci wax ju ñaaw ñoo xam ne amul benn njëriñ waaye ngay wéttaliku alquraanu karim waxe sa borom subhanahu wa taala kon yow jëlee suuratu Xadr rek saxoo ko bu fekkee ne miinu alquran suuratu Xadr daal mbokk yi mu ngi noonu ak njëriñam xam naa mu mel ni waxoon na leen ay tegtal ci gént yi kon dañ ci
tegale foofu suñu baaraam ci njariñul sootu xadar bu ko defee rek am lu ñu andi ci gént yi incha allah suñ ko andee ci gént yi ngir ñi nga xam ne ni ñoom itam am nañ lu leen jaaxaloon ci gént ñoom kat su boobaa danañ mën a am ak gindeeku ci gént yi damay wax ne gis nga gént li ci gën a doy waar mooy ki gént ab sàcc kooku mën naa gis kooku mën naa am lu koy ñëwal waaw kooku mën naa gis kooku mën naa am lu koy ñëwal ndax lan sàcc moom boo génte dafa am lu muy tegtale lan lay tegtale sàcc boo génte lan lay tegtale ki génte gis sàcc benn mu war a gis ab sëriñ bu baax boo ko amal njariñ wala mbokk mooma war a am ay xiwa yoo xam ne nii day ñëw ci moom am na koo xam ne nag bu géntee gis ab sàcc na defarwaat tuubal suñu borom subhanahu wa taala bu baax a baax lépp loo xam ne nii daana ko def te neexul suñu borom subhanahu wa taala mu jéem a wàcc yoon woowa jéem a tuub ndax saa borom subhanahu wa taala mën koy jéggal am na koo xam ne moom bu gisee sàcc ci gént kooku war na defaraat bu baax a baax tuubaat am na koo xam ne moom malaaka la gis comme day dëppoo ak li ma la wax léegi nag ki gis malaaka ma jël si ak ruum la wala malaaka moo xam ne da koy indil ak xéewal kon gént moomu noonu moo tax gént doy waar waaw ki gént toog ci kaw lu mel ni ak garab jublu lan xibla kooku moom incha allah rabbi su bëggee nguur moom saa borom subhanahu wa taala dana ko defal nguur waaw ki gént toog ci kaw rawat na mu jublu xibla su bëggee nguur saa borom subhanahu wa taala dana ko defal nguur dana ko jàppandalal ak nguur su fekkee itam bëggul nguur incha allah rabbi saa borom subhanahu wa taala dana ko joxel ay xéewal mu jëm si moom waaw mbokk yi ki nga xam ne day gént di naan ataaya lan lay tegtale gént di naan ataaya kooku yàlla dana ko jox ay xéewal balaa yàgg incha allah rabbi ci gént di naan ataaya saa borom subhanahu wa taala dana ko jox ay xéewal incha allah rabbi kon gént daal mu ngi noonu ak i njariñam xam naa su ma waxee ataaya xel dem ci lan café bu gént di naan café kooku balaa yàgg yàlla dana ko dolli ay xam-xam yàlla dana ko dolli ay xam-xam kon képp koo xam ni yaa ngi doon gëstu ci wàllam xam-xam nga tëdd guddi di gént di naan café incha allah rabbi na nga yokk sa farlu ci la doon gëstu xam ne saa borom subhanahu wa taala daan la jox xam-xam saa borom subhanahu wa taala daan la jox xam-xam daan la dolli xam-xam boo ko amee soo ko amutu daan la ko jox am na ñoo xam ne su dee ñoom xéewal lay doon xam-xam ba léegi gën ci xéewal xam-xam ba léegi yéenul ci xéwal ndax yaa ngi doon lijjanti lu jafe ci yow kon mbokk yi loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax te li ci gën a neex te mooy mën naa nekk balaa yàgg nga xam nga gént gis ak gént di naan am na wuute gis café nii rek ak di naan café yi kon yow mi naan café daal santal yàlla baax a baax lépp loolu gëstu nga gën cee góorgóor incha allah mu ne képp ku gént dinaan am soow rawat na soow mu bëri lool xam naa ko ci mel ni ñu sant si moom boo tuddee soow rek ndeysaan seen xol day sedd kooku moom bu gént dina am soow rawat na soow mu nekk soow mu bëri lool te baax lool kooku mbokkee na xam ne dana am bëri na xam ne daal ak ubbeeku moo demoon ci moom ba léegi incha allah bi dana am xam-xam de waaw dana am xam-xam incha allah bi dana ko bëri lool incha allah bi ci kàttanu yàlla ak yërmande ak baaxam incha allah bi dana bëri xam-xam dana bëri ay téere lool incha allah bi bu soobee borom bi subhanahu wa taala moom daal na jàppal dana bëri xam-xam dana am xéwal te dana bëri ay téere mbokk yi ci gént war gëléem lan lay tegtale war gëléem su dee bu jigéen dana doon soxna su dee góor dana doxi aw yoon su dee góor dana doxi aw yoon léegi yoon woo yoonu lan la yoonu ngoro la wala day jógee ci barab dem ci beneen barab wala dafa jëm ci ak kilifa wala lan waaye jàppal ne kooku incha allah bi dana dox aw yoon su dee nag gëléem bu jigéen soxna la su dee gëléem bu jigéen soxna la mbokk yi nañ ko bàyyi xel baax a baax kon day lii lu am solo la képp ku gént dem aljana ak kasa mbokk yi gént day lu am solo la képp ku gént dem aljana am na koo xam ne bu ko géntee dana texe mu am incha allah rabbi na ma ko génte woon mu am na ma ko génte woon maanaam na ma ko gisoon ci ay nelaw incha allah bi saa borom subhanahu wa taala jàpp na defal ko ci lu kawe njott lool waaye am na koo xam ne bu ko géntee na la teete la ci àdduna dana am ay xéwal incha allah rabbi dana ubbeeku baax a baax xéwal nag mbokk yi dafa am solo lool
moo tax daal képp koo xam ne nii am nga loo gént ci yii ñu wax la na nga xam ne daal am na lu muy taktal yooyu da ci am solo lool 88 la 628 19 05 ñëw fàttali la bu mu jokkoo gi ndax képp koo xam ne nii incha allah rabbi am nga looy zakko leerlu boo jaaree foofu da nga mën a am ak gindeeku ndégam som na borom bi subhanahu wa taala ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 incha allah rabbi mbokk yi mu jokkoo gi mën ngeen am na ñun ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 mbokk yi mooy bu mu jokkoo gi 88 628 19 05 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 yéen ñi nga xam ne ni yéen ñuy door dab man ngeen a jaar foofu incha allah bi su ko defee bu ñëwee ñu leeral leen ñi nga xam ne moom ngeen di sàkko leerlu 88 628 19 05 mooy bu mag jokkoo gi ku am ay gént ku bëgg am lu la leeral lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkk leerlu incha allah boo jaaree foofu da nga mën a am ak génneeku yow mi nekk ci biir réew mi moo tax ñuy wax te nekk bitim réew nag sori lool moom mën naa jaar ci 77 9 00 13 86 77 9 00 13 86 incha allah bu jaaree foofu des na ko mën a gidi mën koy leeral li nga xam ne nii moom lay sàkko leerlu xam naa mu mel ni waxtu boobu moom ngay xotti jëm si jeex waaye kon mu mel ni ñaari simili incha allah bi moo dese ñu yëkkati jotaay bi incha allah mën na am nag mën na am su noppi waa bool mat naa teew mën naa am itam incha allah bi ñu lekk ko joxe daal da ci mën a am noppi danañ jébbal ñi nga xam ne ñooy suñu mbokk technicien yi Ibrahima Khalilullah ak ñu àndal ci liggéey bi ñuy wéyal programme bi nga xam ne mooy bàyyi ko bi ci Baol Médias FM kon mbokk yi xam naa dañuy tegade foofu suñu baaraam di leen jéggalu bu baax a baax te di leen jéggal incha allah bi